borom yettu xaalis gàccem ga des tëmbul yaama Masamba jur anta borom yettu xaalis gàccem ga des tëmbul yaama Masamba jur anta borom yettu xaalis ayca bisimilah inna wali yàlla ñu nuyoo rek ñëw fii ci yëmbal ASECNA di nuyu mbokku internet bi Tacko TV di nuyu ñëpp di nuyu Sénégal ak Aram ñëwaat fii seet si benn ndaanaan boo xam ne ku ko déggulit xam nga ko ku ko dégg di nga dégg Youssou Ndour ku ko dégg di nga dégg Mbaye Gueye Faye ku ko gis ku ko dégg tamit di nga dégg Ami Collé Dieng ñu ñëw seet si ko fii ci yëmbal fekk ko nag fi nga xamante ni fi lay noppaloo fi lay naanee ataaya ñu fekk ko fi man maa choisir ñu fekk ko fii ndax affaire yi des fois dafa laaj que ñu xam affaire yi gars yi ak artistes yi dañuy dund ak nit ñi ñoom nekk ñu seen coin ñoom kese bi dañuy dund ak nit ñi man maa sentir fekk ko fii muy ndaanaan bu mag dem fu ne mais boo ko gisee doo ko yaakaare daanaka mën na la ñaan sax 200 wala 300 fekk dëxëñ na ñu muy Birame Dieng Saala woy Nder ku ko xamul tamit dégg nga ko muy ndaanaan bu mag Birame ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna di la nuyu nag yow tamit lay di la ziar di la bëggee di kontaan ci liggéey bi ak site internet bi nga xam ne moom mooy Tacko TV de ngeen di doog a jóg nag macha allah di def liggéey bu am solo. ñu ngi leen di ñaanal yàlla li ngeen di sentu ci liggéey bi yàlla na yàlla def lu ko raw ci barke yonent bi ndax liggéey bi set na te jaar na yoon te yéen a ngi jàpp ci li nga xam ne moom mooy artistes yi ak lépp loo xam ne xew na ci réew mi rek seen loxo nga ca waaw di la bëggee yow lay ci sa disponibilité trop ak boobu ba léegi yaa ngi may woo ngir ñu def émission mais tey la ko yàlla dogal waaw comme ni ko waxee rek man maa taamu ak yow nga taamu ñu génn pour wane ne artistes yi am nañ beneen vie bu dul seen kër rek voilà jërëjëf. bu ñu doon wax kan mooy Birame Dieng daanaka bu fekkee Dakar la dëkk wala mu dëkk Thiès wala mu dëkk Louga waa mu dëkk Touba Sine wala Saalum Kajoor wala Bawol kan mooy Birame mu nekk ndaanaan kan mooy Birame Dieng. waaw laay comme ni nga ko waxee rek Birame Dieng nag doomu Thiès la di artiste juddoo ci famille ngéwël papaam di tàggatu Seydina Mohamed ak yaayam donc ma juddoo Thiès yaroo fa Sampaate waaw jaar fu bari nag waaw Sampaate waaw Thiès jaar fu bari ci Thiès sama papa dugal ma daara ma jàng naa ba sori lool waaw mais nag comme ñun ay géwël lañu donc waaw mënta ñàkk waaw ndax tama yeeg sabar rek yooyu léeg-léeg dalay romb waaw dégg junju mi ci siin waaw dégg junju ci siin waaw ñaareel mujj def yëpp géwël rek dugg ci aar bi waaw mottali ko rek pour mën a liggéey pour mën a dimbali parents yeeg yooyu daal. ñu ne Birame Dieng tey fu mu sentiree nekk woykat ak fu mu ko jàngee Thiès la ko jàngee wala Dakar parce que tamit gis nañ bi ngay débuté nga ñëw nekk ci benn ñu gis la ci benn ndaanaan muy Mbaye Gueye Faye ñu ngi koy nuyu grand bu baax père bu baax ñu gis la ci Mbaye Gueye Faye ba mu yàgg nga dem ci Youssou Ndour dañ laa fekk Thiès jël la wala da ngaa ñëw Dakar ñu gis la jël la wala da ngaa dem ñu boole la ak ñoom ñu gis la nga woy foofu nga raas mara bu lu neex loo xam ne buñ ko tegaatoon tey dina doy waar. waaw wax nga dëgg nag mais aar bi moom lépp maa ngi commencé Thiès. waaw ndax Thiès moom ñu gis ni Thiès tamit dafa am aar. waaw foofu dafa am aar lool macha allah waaw fa laa commencé. te sax maa ngi commencé ci tëggum sabar. waaw yow da ngay tëgg waaw ci tëggum sabar laa commencé. kenn mënu laa nax waaw kenn mënu maa nax ci sabar. donc xam naa mbëmbëng xam naa ndeer xam naa talmbat xam naa tunguni xam naa cool xam naa gorongu mbobas xam naa xiin xam naa jémbe xam naa bugara ba xam naa sóoru ba waaw donc fa laa commencé ci tëgg mi. xam nga ko waaw waaye nag comme nag sunu papa da doon way waaw comme maag Ami Collé ñun ñëpp sunu aar ñu ko commencé Thiès waaw moom sax moom moo njëkk a dugg ci way moom Ami Collé ndax bi muy way boobu sax man maa ngi dem di jàngi alxuraan waaw mu nekk ci aar bi moom tamit nekk xale bu ndaw di doxal ba yàlla def man tamit ma bàyyi jàng ñëw fekk ci ko ci aar bi may tëgg boole ko léeg-léeg may wayantu su ma wayantu ñun ma yow mi sabar bi dafa neex war ngaa mën a way waaw donc waaw luy nelaw loolu quoi léegi nag mu yeewu léeg-léeg ma tëgg ba si yàgg bu gaa yi ñëw rek ma jël micro bi ni der waaw daal di def yi bu géewal way gaa yi kontaan ma xam ne kat comme nag aar bi xam ne am naa si cër waaw naa gën a góorgóorlu rek ci way yi noonu la ma yàlla jaarale ma dugg ci way yi donc après commencé sama aar Thiès ñëw nag daal di koy mottale fi nga xam ne moom mooy Dakar bi ma ñëwee Dakar
jaar naa fu bari jaar naa Grand Dakar jaar naa Patte d'Oie jaar naa Grand Yoff mu xaw a metti quoi. mu xaw a metti lool waaw. dëgg la fu bari nag jaar naa fa. daanaka bu fekkee da nga nekk artiste internet bi ñu jox leen ko rek bu fekkee da nga nekk di liggéey ci benn mbir xëy lépp xëy sottendoo benn jour xoolaat na sa bopp. dëgg la wala nga xam ni lii mooy dugg nii kat après dina métti. mais bu méttee. ba nga travail liggéey ba affaire lu neex di ñëw di nga xam ni nga koy gérer di nga xam ni nga koy téye. mais ñu gis ni Birame. waaw moom Birame koo xamante ne dafa simple. maanaam moom li gars yi di def sax daanaka du ko def ba pare dafa yaru daal maanaam gars yi ñu ngi ma koy wax ñeneen ma yow da ngaa calme ba mu ëpp ba pare ñu ne Birame dafa war a def album. mu génn parce que Birame dafa mën a way ba pare simple boo ko teg yeneen artistes yi nga xamante ni foo leen tourné gis leen. ba pare nga nekk foo xamante ni ñëpp fa leen bëgg a dem macha allah. dëgg la calme boobu lan la calme bi. waaw mais sant yàlla rek calme bi moom li ma yàlla def moom mooy ma jaar ci ndongo daara. xëy na moo waral loolu. parce que sama papa daf maa yar. nit ki da ngay am base te base nag moom mooy yar bi nga xam ne moom la say waajur yar bis bu la yaree nga nangu. foo dem di nga fa mën a nekk moo tax man ay aar ak ay leneen ak leneen dara mënuma yëngal ndax dafa am lu jiitu ci man waaw nangu day jël cëru bañ waaw te man maa préféré donc bañ a def foo tourné gis ma loolu man maa ko préféré ndax artiste laa waaw man dara jaaxaltuma ci kàttanu yàlla xale laa te dem naa fu ne dëkk booy tudd ci àdduna bi ci kàttanu yàlla dimbali na ma fa ma dem fa mais nag du sama doole du sama dara xëy na waaw du sama njàmbaar yàllaa ko namoon ci man rek waaw ma demoon ay réew yu bari ngir jàng rek parce que boo génnee tukki daf lay jàngal lu bari waaw li naan bërigo bu fees du yëngu waaw bërigo bu deful dara rek mooy yëngu waaw bu ngelaw li ñëwee rek day yëngu waaw mu ngi noonu bu pare Wolof Njaay nee na kuy ñoddi li nga sol jotul waaw mu ngi noonu waaw bu jotee moom daanaka doo ñoddi da ngay bàyyi rek mu bàyyi moo tax na lépp naturel rek waaw naturel dafa am solo artistes yi na leen naturel artistes waykat yi na leen mais art bi léegi jaaxalu la daanaka bu ñu xoolee way wi maanaam way bi ci Sénégal njaay man ma wax ko quoi te de way wi daanaka da ngay gis koo xam ne day génnee benn single wala benn son du fi def 1 mois après ñu fàtte ko mais daanaka boo xoolee tey am na morceau Birame yoo xam ne wala beneen waykat saa bu ñu tegee morceau ku mel ni Aline Mbaye Nder ku mel ni Youssou Ndour suñu tegee seen i morceau yoo xam ne depuis 80 nangam buñ ko tegaatee ñu ne tey morceau bi seede yàlla morceau bi dafa neex mais par rapport ak morceau yi nga xamante ni léegi yow yaakaaroon ni studio yi ñoo yomb wala way wi léegi moo yomb wala affaire yi nu mu demee noonu en tant que waykat ndaanaan bu dëxëj waaw loolu li ko waral nag moom mooy ñoom leen may sens moom mooy ñoom ba ñuy siiw booba siiw yombul dëgg la da ngay liggéey lu méttee pour mën a siiw ndax boobu ay benn rajo fi am wala ñaar wala benn télévision moo fi nekkoon ñoom ñu koy ñafe di liggéey bu wóor dañ daan làqu benn morceau danañ ko liggéey benn 3 mois wala 4 mois wala sax 1 an nekk ci benn morceau rek di répété loolu moo leen may loolu mais léegi nag yàlla may nañu chance ñu nga xam ñun ñooy jeunes talents yi nga xam ne dañuy doog a commencé bi nu ñëwee rek fekk nañ lépp yemb moo tax bu nu defal attention dañuy yaakaar ni ñun ñoo nekk ci yéen a mën waaw ñoo mën te fekk mënuñu waaw des na looloo waral liggéey bi nga war a liggéey doo ko liggéey moo tax léegi da ngay gis ku génn single benn fan ñaari fan gars yi consommé ko mu jeex parce que buzz bi moom mooy ëpp doole te nit ñi toujours dañuy soxla lu bees comme foofu lañ toll yaakaaroon ni dañoo war a mën a téye seen succès maintenir succès bi lu yàgg waaw succès bi da nga ko war a téye mais ñoom léegi artistes yi moom mënatunoo téye succès bi ñaari fan lay mën a ñett waaw mais nag mooy li ma la wax rek ba pare ñu gaaw a gis seen bopp ba pare gaaw a yéegal mbagg loolu ñoom la rek moom ku fi yéegal mbagg it di ko wàcc ndax gis nañ fi ku ne maa la ko mais yow ak Youssou Ndour ñu gis ngay nekk ci ginnaawam mu wóolu la tamit teg la fa macha allah wóolu la fu muy dem Birame da koy yóbbu di ko aw affaire liggéey ak Youssou Ndour jafe na wala dafa yomb na parce que tamit boo xoolee am na ñoo xamante ni liggéey ak ñoom day jafe genre ndaanaan yu mag yi parce que dañu seen musique day difficile ba pare en plus musique bii nekk studio ak bii nekk ci en live waaw benn lay doon daanaka seen différence du bari loolu la liggéey la bu doy waar en plus tamit yow nga nekk ak moom di job xëy na mën nga ñu cee wax dara ci Youssou Ndour ndax maanaam fu mu dem yóbbu na la macha allah. waaw nga dëgg Youssou Ndour sama diggante moom li ma booleeg moom mooy avant may nekk ci moom bi ma ñëwee fii yëmbal fii laa nekkoon di ànd ak tëggkat yi ñoom Paasan. ñoom éléphant ñoom éléphant père Mamali mi nga xam ni ndeysaan génn àdduna. ñoom laa fekk si fii ak samay doom bàjjen ñi nga xam ñoom ñoo nekk ngéwal ñoom Mbaye Ndiaye ñoom Sidi Mbaw
yow fii lépp fi la fekk. fii la ma fekk. donc yow sax dan naa ànd léegi maag yow ci Serif Gueye Dëgg la. yeneen ak yeneen. dëgg la. waaw léegi moo fa nekkee nag après si la ànd ak Farlaw be. Dëgg la. Paasan yóbbu ma ci Farlaw be. Farlaw be. ma dem am sensu bokk ci groupe Farlaw be répété fa après bokk ci groupe bi aw ko ñaari album moo fa jógee Ndiaga Ndour moo ma booleeg Mbaye Dieye Faye dëgg la. rakk Youssou Ndour moo ma gis may ànd ak Farlaw be ñuy enregistré mu dégg moo yooyu sama baat nax ko mu boole maag Mbaye Dieye ci album Rasam. dëgg la. waaw xam naa boobu da ko bëggoon a tëgg wëndeel. waaw bëggu la woon a boole grand bi direct. waaw voilà bëggoon nga xaw a jaar. mais il faut na am foo jaar xam nga rek mbapat moom mbapat la. nga wiiri. doo xëy rek nekk roi des arènes te mukk. amoo foo jaar. faaw nga mbot. faaw nga caxabal waaw. waaw mu ngi noonu moom moo booleeg Mbaye Dieye Faye dëgg la. ma bokk ci race bi ñëw gars yi cartonné bolokaas bi ñëw cartonné waaw. donc après nag ci la doog a nekk ci Youssou Ndour 2004. dëgg la. waaw 2004 nga nekk ci Youssou Ndour ba tey. waaw des années mu bari. yàgg na. macha 2004. allah ñu ne gars yi nee nañ ñii dañuy am cachet ñii neen salaire lay Super Étoile di fay mais yow moom di nga ma ci mën a wax lenn as tuut salaire la wala kii ak bi Youssou Ndour bàyyee Super Étoile xam naa nag da doon kii nii rek mais Youssou Ndour daanaka li mu def fii moom c'est mu Youssou Ndour mooy intercontinental. man boo ma boole woon ak moom sax dina baax ma def ak moom émission 10 minutes. ah waaw war naa mën a nekk ndax Youssou Ndour sénégalais yi la fi nekkal. man ak Youssou Ndour 10 minutes. Youssou Ndour internet bi 10 minutes man ak Youssou Ndour. Youssou Ndour sénégalais yi la fi nekkal loolu war naa mën a nekk. Barke Sëñ Touba. Youssou xeebul kenn. bilaay dëgg la. tey boo demoon ba gis ko rek incha allah lépp dina yomb. barke Sëñ Touba. mais nag gis ko moom mooy jafe parce que ni mu demee la nag kilifa la quoi. kilifa la ak ay waaw kilifa. mais yàlla baax na. dëgg la. boo nekkee ci yoon bi rek di nga. dëgg la en- ba pare waaw. li nekk ci moom daanaka dafa ñëw ci yéen. moom yéen kenn du leen dégg ci dara macha allah kenn du leen gis ci ay tontu ak yii nii. dëgg la ah mais ñun xam nga li ma la wax sànq rek bëri bu fees du yëngu. dëgg la. ñun dañoo gis lu ne jaar fu ne yàlla may nu nekk xale tamit aussi. Dëgg la. yàlla may nu ak dal. dëgg la. loogu sant yàlla la waaw poussé. aar dafa ànd ak yar dafa ànd ak li nga xam ne moom mooy xam fi ngay teg sa tànk. xam ni ngay àndal doo ma dimbali waxu artistes yi. artistes yi ñoom chaque jour ma ko aar dafay ànd ak yar dëgg la. maanaam lépp looy def na doon lu naturel. dëgg la. bu nu dem di roy ñeneen ñoo xam ni bokk na ak ñoom ay jukko culture. culture nit da ngay gëm sa bopp dëgg la. ngay gëm yàlla njëkk nga gëm sa bopp gëm ci li nga nekk gëm ni sénégalais nga bu fekkee ne yàlla daf la jox dër bu ñuul nga sàmm ko dëgg la. te xam ne yow dër bu ñuul la yàlla jox respecté ko. waaw nga respecté ko dëgg la. mais yenn changement yi daal man bëgguma ko ci artiste dama bëgg daal toujours bu ñu la gisee xam ni kii mooy diw mën xamoon démb bilaay. waaw bu changement di am daal nan la gis nga yokkute ci wàllu avancé ci. koom-koom ak waaw. waaw daamaar yeeg loolu kër yeeg yooyu kenn du ko parce bañ. que loolu kuy liggéey ku ne war bëgg nga ko kenn du ko bañ. mais buñ la gis nga changé ci comportement noo xam ni Jikko. yàlla defulu ko dëgg la. waaw ci wàllu jikko dëgg la. Biram léegi bu ñu la mënee laaj aar léewul fan moo la ci tumranke bi nga ci gën a tumranke mu metti la ba xam mën nga nu koo fàttali ci ban côté la woon ak nan la dikkee parce que des fois aar bi moom tumranke bi da ciy gaaw. aar tumranke da ciy gaaw. waaw daanaka sax boo tumranke da ngay sax daal di jaaxle léeg-léeg nga dem fenn doo am paasu taxi dox léeg-léeg nga dem fenn jugé ba pare fay ñu la kese loolu fan la njëkk a arrivé. non liggéey yëpp moom tant que sonnoo ci doo ci mën a jëriñ bi la ci gën a marqué daal maanaam. non yi ma marqué bari nañ man bi may dem bi may nekk Thiès galère naa de wax dëgg yàlla fanaan naa ci mbedd dëgg la. waaw ànd naag samay grand ñu yóbbu ma Kaolack waaw boobu xale bu ndaw donc ñoom ñu nekk ay artistes ñu yóbbu ma Kaolack benn instant ñoom ñu dem di wuti lu ñu lekk bàyyi ma fa ci banquette ba ma tëdd boobu amuñu fu ñu dal ñu bàyyi ma may nelaw ma yeewu nag ci guddi gi gisuma leen kër ga ma jëlooloon fa laa dugg gis panteur bu ubbeeku rek ma dugg fa tëdd ñoom ñu yeewu jaaxle ñu ni waa kii fan la jaar dëgg la. boobu xale laa nag quoi mais xam nga risque yooyu tey boo koy xool da nga naan lii risque la woon dëgg la. noonu la jaawaleeg sàcc mën la jaawaleeg leneen waaw waaye sàcc moom du nelaw. waaw internet bi gis ngeen ko. mais xam ñu nga àndoon ak Biram Dieng ñu fekk ko noonu la yëmbal. ASECNA yëmbal bi fii boo ñëwee ASECNA ngay def baa nga def Géejawaay baa nga def benn barak boo rombee def Malika. Biram moom daanaka fii ñu ko fekk féex na féex goo xam ne neex na moom fii nii man sax daanaka léegi fii laay far di ñëw. del ñëw di fi naan si fii jàmm rek a fi am Maodo bu nu xoolee internet bi Biram mi ngi nii nekk ko oyof. waaw koo xamante ne nii daanaka diisalul dara. sunu borom defal ko muy ànd ak kilifa gu mag fii ci réew bi mu nekk grand Youssou Ndour père Youssou Ndour. waaw man la maestro mu nekk koo xamante ne nii adduna bi ñëpp a ko xam adduna le monde entier ñëpp a ko xam yow ak Ami Collé moom ba mi ngi ci yéen a ngi waaj dara wala.
waaw sama son bu mujj bi ma def nii moom moo ko aw. Cheikh Issa Diène bi. waaw Cheikh Issa Diène xam nga clip baa ngi daw. waaw fa laa bëggoon ñëw. mu noonu def naa ko ci màggal gi. def nga ko ci màggal gi. te am na yeneen yoo xam tamit def naa ko yoo xam ne aw na ma ci. muy album. ñu koy waajal maa ngi ko enregistré ak studio wax set Tafa Sob. wax set waaw foofu moom léppay set. waaw foofu moom léppay set. waaw vraiment ñu nekk ay nit yu baax. ay nit yu baax dama si jàppale ñoom Samba Dioum. benn gaan bu nekk États-Unis mooy financé affaire yi macha allah wax dëgg yàlla gars yi jàpp ci musiciens yi ku ma woo nga ñëw jàpp ci ñu ngi préparé album. ñu préparé lu garaaw ñoom Ndiaga Mbaye ñoom Aziz. bilaay gars yi ñëpp jàpp ci. te yéen da ngeen a nekk équipe boo xam ne da ngeen a suude. te dañoo suude waaw mu ngi noonu. te loolu day lu suude neex. waaw mu ngi noonu yow laay xam nga lépp. projet yi ci sa kanam Youssou Ndour fii Birame Dieng en personne fii. carrière boppam ak carrière fee ne est-ce que du xaw a difficile ak projet yi ci kanam du xaw a difficile maanaam Youssou Ndour bu waree yow nga war a def dara. non loolu du am problème ndax Youssou Ndour dafa bëgg bu nekk ak yow ngay avancé. dëgg la waaw xam nga moom mu ngi nekkoon pause mais li muy nekk pause yëpp daf na bàyyi ñun ñu nekk ci leneen. ngeen nekk ci seen liggéey. waaw teewul tamit bu nu soxlaa. dañuy ñëw. dëgg la nekk ak moom ci liggéey bi. moom amul xarma yàlla kenn. mais moom neewul kenn bul ànd ak kii wala nga ànd ak kii. parce que man ñi may jàppale bari nañ. Mbaye Dieye Faye ak ay Salam Diallo ñëpp damay jàppale ñëpp man. yow moom da ngaa baax. waaw man moom damay jàppale ñëpp. yaa ma gën a baax. mais Youssou Ndour professionnalisme bi ci moom. noo leen koy dundee dafa technique. léeg-léeg ma gis ku bëgg a jël woyam di ko woy mais day woy ba mu yàgg daal di taxaw di xiini. na Youssou Ndour moom mooy Youssou Ndour. waaw ñaari Youssou Ndour mënta am cim réew. kenn la ñaari Michael Jackson mënut a am nit ku nekk kenn nga mais ci li ngay def nag nit ñi dina la ci bëgg di la roy. waaye nag roy du doon pire. mu ngi noonu soo pire ak soo mun wayal du benn. waaw mun noo nekk mënut a bokk loolu la. daanaka nag bi ñu xoolee Maodo mi ñu signalé daanaka waxtu bi mi ngi ñuy xoj te daanaka léegi temps amul. waaw temps léegi dafa cher. waaw ñu ñëw fekk la fii yëmbal ñu fekk fi suñu père mu yor auto école moom nu mu tudd. auto école Niass. waaw moom mooy Niass nekk ku baax. Niass auto école. ma fekk si tamit sama xarit muy Moussa moom mooy borom atelier bi nga xam ne moom mooy mécanicien bi nga xam ni fu mu tourné ñu ne moom nii ngay jaar fii la. ñëpp ko xam fii. kon de li muy defar baax li muy liggéey macha allah man samay oto moom rek moo koy kii. dëgg la te dafa disponible foo nekk boo ko woowee mu ñëw fekk la fa. dëgg la waaw lépp lu muy dugg ci wàllum oto ba tamit moo ci dugal. nit ko am yërmande ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci banlieue bi. ma koy ñaanal di ñaanal ñi mu fekk ñëpp ñoom Cheikh Gaye ngi nii ñoom El Hadj ngi nii sama grand ñoom Sidi mu Tafa Sock sax léegi dafa adhéré ci atelier bi. waaw moom di gërëm waa yëmbal. waaw di gërëm waa banlieue bi di gërëm waa adduna bi ñëpp nag. waaw yëmbal parce que fii moom dama leen war a gërëm ba dee. waaw parce que sama teranga yëpp yi ma yàlla may fii leen ma ko yàlla mayee. dëgg la waaw donc xeebu ñu ma man tamit xeebu ma leen. wallaay dëgg la te accueillir nañ ma wax dëgg yàlla jàpp nañ sama. yaa ngi waaj ay concert fii yëmbal. waaw maa ngi waaj album bi bu génnee bu soobee yàlla ñu ngi taxawal fan sa club ak lépp. maa ngi si yow yaa ngi si biir yow. waaw yow liggéey bi moom dama bëgg nga jàpp ci ba mu baax. dama ciy jàppee ëpp na sa fooy joué ji. concert nee ma nan dem. waaw ma ànd ak Maodo mi nga xam ne moom mooy caméra ba pare Maodo instant bii nii. naa leen invité sax Thiès parce que palais des arts dama fay jouer tous les mercredis. jeex na bëgg naa na ngeen ñëw. loolu kay du problème man palais des arts dem naa fa fekk fa ay waykat. waaw mais ñama fa fekk fii lañ dëkk Dakar fii. mais su ma leen wooyee pour inviter leen dan may saaf. mais nag yàlla baax na ba. mais ñoom yow yaa di siiwal. waa léegi ñooñu may woo ñuy saaf. internet bi ngeen dégg ko. xam nga man moom damay kii woo naa ku leen gën a dépassé mu yomb. yéen ñi nga xam ne buusee goo leen nag ci jafe. non seer gën naa du dépassé sax mais xëy na danoo jàpp wala dara mais yow koo woo rek war na la wuyu. waaw parce que ñoom li ñuy def man xam naa ko. yow xam nga ko ci la nekk te yow ci nga nekk. waaw maîtriser ko ba pare lii kii la rek. avancement la rek kon li ma doon wax. fii lépp fii laa koy yemale ci banlieue bi. man de kontaan naa ci yow su ma génnee moom wax dëgg yàlla dama fay dajal. vraiment kontaan naa ñu lay ñaanal jàmm. internet bi mi ngi nii Birame Dieng lan amoon Dieng Saala way ndeer mu mën a way def benn single bu garaaw bu tudd Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagan. waaw mu way ci lu garaaw. def clip bu rafet ci defoon ko ci màggal gi. waaw ñëpp xam nañ ni màggal gi nii la demee. waaw di ñaanal di jaale àdduna bi yëpp di jaale Mbaye Sapar mi nga xam ne barki démb ñoo nekkoon Mbour barki démb ci safar gi. ndeysaan nag moom ñoo nekk hôtel bi ñu dalal. yàlla na ko yàlla yërëm waay ndeysaan. ñoo ñu dalal nii ñu toog di waxtaan. ak Fa Mbaye ndeysaan Fa Mbaye te ñi nga xamante ni mais sénégalais yi tamit Birame. waaw waxal nguur gi ñuy jàppale ñi feebar. wax ko bon ñu ngi siy jàpp parce que man damay seetlu léeg-léeg Marème Faye Sall lu mu dégg rek ci rajo yi wala télé yi rek da si dugal loxoom ñeneen ñu mel moom tamit dañuy def loolu mais daj loo xam ne nag kenn mënta dajal lépp waaw feebar yi dañoo bari te soxla yi bari moo tax
képp koo xam ne sa wërsëg daal mu ngi ci nga feebar ñoom ñu war see jàpp waaw nañ ci def lépp lu ñu mën incha allah waaw. ñu lay wax nga def mot de la fin nga xam ni tey jii après dañ lay topp chaque mercredi moom ñu ngi Thiès te pare Thiès ñun am nañ fay élément yu liggéey fii. Mais nan dimanche invité na leen daal ñëw waaw dañuy ñëw Thiès yow kay pare. waaw mercredi daal maa ngi Palais des Arts dañuy ñëw filmer waaw tëgg boo bëggee ñu yëngu. yow kay moom loolu deful ci yow la loolu deful ci yow la donc li may tàggoon nag mooy di leen sant ci ñëw bi ngeen ñëw fii tey seet si moom man Birame kontaan naa ci lool nag kontaan goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. wallaay dëgg la. laay maa ngi lay ñaanal li ngay def nii yàlla na dem ba doon ba raw CNN wala yeneen télé yu mag yi parce que ñëpp fi leen commencé sa yar may na la ko sa jukko may na la ko et puis nit ku baax nga nit ku disponible ku xam sa bopp nga. di gërëm àdduna bi yëpp di gërëm samay fans di gërëm ñëpp ñi nga xam ne tey ñu ngi suivre Birame ci carrière am di ko jàppale di leen wax ni lu jot rek yomb nan raam rek ba àgg fi ñu jëm yàlla na ñëpp am jàmm. et donc mi ngi noonu Birame Dieng lan amoon ak yëmbal fii yëmbal Asegna donc internet bi moom di gërëm ñëpp di sant sama sëriñ sëñ Mame borom tawfeex léegi la ma woo ci yoon bi. waaw moom sëriñ fexeel mu xam la mais bul ko xam. waaw moom fexeel mu xam yaay kan. waaw su ko defee moom day daal di yomb. dëgg la mais maa xam diw maay doomi diw ak diw rakkal la fexeel sa sëriñ xam la rek. di ñaanal ñëpp jàmm. ñaanal Sénégal jàmm di ñaanal Maodo. monsieur cameraman attanul woon saag bi. Maodo Malick waaw bi mu ñëw fi ñàkk na tooy xepp na. nee na attanul woon saag bi man ma gàccaayoo ko. waaw dëgg la di ñaanal Omaro le DG Xaddam mooy suñu patron. mooy nekk ci kaw. del jéem a attan saag bi Maodo. waaw del sport. yóbbu naa la géej ba sonn nga bañ. del daw. dina daw. bëggee. dina daw. tul anta borom ya tu xaalis kàccim nga des tumbul yaa